dee leen julli ndax julli gi liy tax moo di bëgg ngeen di ko def daf leen di gën a dimbale ci seen bopp ngir ngeen mën a téye seen bopp ci lu bëree bëri daf leen di dimbale ngir ngeen seen i bët gën a leer ci fi ngeen di dox lu fiy pakk ngeen mën ko gis ba mën ko moytandiku bu heure liggéey jotee ngeen xam ne aaru liggéey dafa jot bu kenn tëdd di nelaw bu kenn toog di bàyyeeku xoola boo génnee yor ñaari dàll peeri dàll di jaay sax bu benn bi jaree nga dem añe ko bu ngoonee nga jaay beneen bi bu jaree nga dem reere ji ko sax barke Seydina Ousmane moo gën talal sa loxo saa boo amee soxla talal sa loxo ñu doon ko fay bu leen def loolu bu leen def loolu tendance yi ma gis nag ñu dëkk ba ñu nekk ci ñenn ndaw ñu nekk ci boobu moom képp koo xamante ni bi yaa ngi tënku ci daara yi loolu moom dama bëgg ngeen araamal ko ñun ndaw yi Serigne Touba yi ñu araamal loolu mooy gens ak tuxum Pastef mu bari moom waxuma naan sàngara gi moom loolu moom dafa jéggi dayo mais il faut que ñu dellu si waat ndaw boo fekkente ne da ngaa doon ndaw te bëgg sa dund gépp nga passé ko ci gens ak tox yàmbaak naan sàngara ak jàpp ni yow loo ñàkk mandé la koy tax a fàtte yaa ngi indi sa bopp problème